koor ci weeru ramadan bi ñu war a fas yéene ànd ak bii bi Mamy Ouzin maa ngi lay dégg di la siyaat do ca sa wàcc waaye di nuyu waa plateau bi la ganda dégg nañ la baax a baax a baax a baax tey ñu tàmbali fi nga xamante ne mooy Yaraax fekk fenn benn champion ñu war a xool naka lay entraîner ci weeru koor bi naka lay waajalee combat Siaka laa àndal dégg naa leen. waaw bii maa lay fay ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi nekk ñëpp di wax maa ngi nuyu ñëpp ci weeru koor bu sell bi di baalu ak ñëpp di baal ak ñëpp xam nga di la bëgg di la ziar di ziar waa Yaraax di ziar waa Bawol ñu def ñëw dëkk Xombal. Bébé Ama sa kab bi mën nga ko dindi. dindil kab bi. may kab bi baax. voilà. kab bi gën. ñu lay baal àq te di la baalu àq tamit ñu ñëw ci contexte bi nga xamante ne moom la ñu nekk muy weeru koor waajal combat weeru koor. waaw gis nga waajal combat weeru koor métti na méttiwut amaan na bu ñu ñëwee entraînement 2 séances nañu def nañu wàññi séance yi bu ñu fi ñëwee 5 heures mois bi 1 heure de temps nañuy entraîné rek 19 ba 18 heures ñëpp 18 heures quelque ñu pare bu ñu paree. bu ñu ndogoo pare toog dallu récupéré benn 1 heure de temps ba 1 heure de temps 30 minutes 21 heures 22 heures ñu dem salle 23 heures minuit fekk ñu ñibbi si récupéré dallu loolu la rek. weeru koor gi ñaari yoon rek ngay entraîné. waaw ñaari yoon laa si entraîné waaw. mës nga préparé combat weeru koor wala ren la lay door a dal. waaw weeru koor préparé naa si combat ñaari yoon ndax sama combat Hercule si weeru koor bi laa ko préparé sama combat ak Boy Jàmm gën bi Gorofine si weeru koor laa ko préparé parce que. yëpp si weeru koor laa leen préparé métti na méttiwut nag amaana mooy loolu quoi. lan nga gis ni changement lay am bu dul weeru koor lan mooy yokk ak lan mooy wàññeeku. waaw weeru koor comme ni ko gars yi di waxee dañuy meññee forme bi rek weeru koor moom amaana mënoo wóor pare teg sa bopp yéen coono yi ba benn yéen entraînement yi da ngay jéem a négocier meññee sa poids jéem a négocier sa forme xam ne 1 mois yàggut quoi 1 mois yàggut loolu dara. ay ndaw lañ ay xale lañ war nañ koo mën loolu dara loolu la rek. mais du la arrivé benn yoon nga xalaat ni koor gi day metti nga dog wala weer bi yëpp ngay. non wax dëgg yàlla barki Serigne Saliou maa ngi ci koor gi wax dëgg yàlla te dara jaralu ma ko ma koy wajàq mais nag sama koor naan ay combat nangam di arrivé non non xaaral ma ko 1 mois yàggut yàlla suñu borom mu toog parce que 11 mois benn weer rek mënu ko see dimbali nga jàppale ko si jaamu ko li mu bëgg loolu méttiwut dañ koy gérer rek xam ne loolu dara dañ koy gérer. fexe suñuy coach suñuy dirigeants yi xam nga jéem a waxtaan heure bu ñuy entraîné heure bu ñuy récupéré pour bañ gérer suñu poids gérer suñu lépp bu ñuy contact ñu xool heure bu ñuy contact lépp loolu la rek. instant bi nii yaa ngi contact. maa ngi contact waaw commencé naa contact man moom nee naa la man moom contact moom daa bokk si man amaana chaque jour ci nekk rek di contact moom amaana damay ñëw gis booy sax amaana moom avis mbëkkante moo tax contact man moom ñàkk du yomb quoi chaque jour sama coffre dama koy gérer si coffre contact loolu la rek. ban méthode d'entraînement nga am par rapport ak sa combat bi nga xamante ne moom nga am mu war a nekk le 13 incha allah diggante bi ñuy dog ak bi ngay bëri ji daanaka benn la. waaw parce que 2 semaines matul sax noonu manqué na tuuti parce que bu ñu waree parce que di nga toog 13 jours parce que 13 jours parce que 2 jours yaa ngi concentré wu si korite gi parce que 10 jours parce que ngay
concentré wu si bis bi waaw comme ni ko doon préparé yeneen bis yi rek loolu la rek daam moom lu may wax gars yi rek comme ni ñu doon préparé di ko nuyuwaale à passage di ko bëggee xam nga jaayee faay di ko comme ça li may wax rek di ko bëggewaale di ko ziyewaale di ko xam ne ak i mbokkam ñëpp leen ziar loolu la rek loolu am lu ma koy wax. weeru koor gi ak entraînement yi weeru koor gi ak bëre bi. waaw bii bi weeru koor gi moom dañ koy ziar rek comme ni ma wax gars yi chaque jour rek weeru koor gi moom lu war daal ñu ngi si ñu ngi ànd suñuy kërtu ñu ngi ànd suñuy grand xam nga. tey boo amoon benn message booy lancé mbër yi nga xamante ne wala ñi nga xamante ne sport day dem ba ci weeru koor bi jotee ñoom du ñu woor lan lay doon. loolu moom waaj naan am na loo xamante ni moom boo nekkee sa magam bopp combat damaa jàpp ne war tax ngay woor mbaa nga damay wori man wallaahi li may wax gars yi man maa ngi woor te ku ma gis dama jàpp ne man wóor ma ndax lépp si xel la quoi boo di entraîné lépp si xel la ndax yow miy entraîné boo jàppee ne si xel la ba yow ay nit buñ taxawee ne la yow non da ngaa jeex nangam ak nangam man nee naa ne wallaahi sama poids bu ma yoroon ba léegi bu ma peese woo démb bu ëppul sax amaana wàññeekuut te maa ngi woor maa ngi def lu war lépp moo tax man lépp si xel la rek. parce que entraînement mbër dafa metti waratina nag rawatina ci biir weeru koor loolu moo tax nit ñi di xalaat mbër ñi ci weeru koor gi ñoom naka la ñuy évoluer. waaw dama jàpp ne mbër mi préparé presque 11 mois nga yow entraîné chaque jour athlète bi entraîné chaque jour 1 mois sa bu entraîné sa wàññi ko dara si yaa ngi dégg athlète boo xam chaque jour si nekk bu combat ñëwee nga yàgg si bu combat génnee yaa ngi si amaana bu koor fekkee nga am combat sax koor warut tax nga combat warut tax nga yàq sa koor ne parce que damay jeex ba nangam noonu nanguwuma lool ndax man wax dëgg yàlla man maa ngi koy gérer te maa ngi koy meññee te sama mbokk yi mbir dama leen wax ñu koy jéem a gérer xam ne un mois dara tool un mois dara jéem ko gérer. macha allah léegi ñu ñëw ci bés bi le 13 mët bi ngay jàkkaarloo. waaw li ma la waxoon sànq nag di profité di nuyuwaale sama staff bi laa la wax. sa staff bi di nga leen nuyu. bala maa nuyu ñoom laa war a njëkk a nuyu. si mel ni ci gàllaaj nga ko wéeg. non As maa ngi koy nuyu bu baax a baax As ma sama président fan club bi quoi di bëgg waale si mel ne Omzo bu ama Gora bu ama Ibzo bu ama ak Gora ñing xam nga staff bi maa ngi leen di nuyu di bëgg waale sama doom ndey sama xarit Maxulaay amu fayam quoi sama xarit la sama doom ndey la sama nit la sama grand la te daf may conseillé chaque jour xam nga di ko nuyuwaale bu baax a baax di nuyuwaale ñëpp di nuyuwaale suñu président écurie su mel ni Boga Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax di nuyu suñu kilifa Moussa Ndoye wës jàmbaar Thiatou Yaraax loo sottu Fallou Bogaan bi may àndal xam ne combat bi mu ko jëlee ba léegi Fallou Bogaan ñoo ànd si lépp ñoo ànd tey daa waroon na ñëw daa jënd sax Kër Lion maa ngi koy bëggee bu baax ak maam ak Fallou ñooy ànd si lépp combat bi liggéey bi si war ñu ngi koy ànd di ko def xam nga di profité waale di nuyu waale Aliou lamb démb maa ngi koy bëggee bu baax a baax di profité waale di bëggee Ousmane borom xombal ak Baye Zal xombal la dëkk ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax. la moo tax ma tudd mët bi rek nga dem di nuyoo di ut jàppale. non ñii ñoo xamante ne du jàppale sax chaque jour ki ngay nekkal ki ngay àndal boo toogee fenn da nga ko war a bëggee di ko tudd. mais boobu ba léegi tuddoo leen mais dama tudd mët bi rek le 13 nga commencé wër. non mët nee naa la mbër la champion la ndaanaan la aw ma leneen lu ma koy wax leen nañ sekk le 13 avril lañ sekk man ak moom ñu jëflante loolu rek lañ sekk ay sekkuñu leneen. yaa ngi koy déglu. waaw maa ngi déglu ay kàllaam maa ngi koy déglu bu baax dama jàpp ne li muy wax loolu moom la concerné rek nga xamante ne amaan na moom bu génnee bu defee interview amaan na mooy loolu quoi am na détails yoo xam man dama si wax quoi. am na détails yoo xamante ne doo ci wax mais am na détails yi nga xamante ne daf laa concerné yow en personne. waaw mbër la champion la ndaanaan la te le 13 avril parce que moo doon un mois presque kon yenn détails yi man dama jàpp ne jaratu ko ay di xas-xas loo baa di wax li sànni baa yi détails yooyu moom mooy loolu. mais li mu wax du détail. waaw lu mu wax. waaye Ama Dame Junior li mu wax du détail. man la mbër la champion la ndaanaan la te ci affaire kay aw ma leen lu ma koy wax dama koy jaaree jàmm ak wér ak gudd fan rek waaw man ñaara sa bopp jàmm ak wér ak gudd fan rek. da nga ko umpale. non umpale wu ma ko sax waaye dama xam ne mbër la ndaanaan la aw ma leen lu ma koy wax. nit ki moom waaj naa man moom dama nekk ci làmb toll naa ci làmb foo xamante ni ay kilifa ñoo may sant xam nga am na détails yoo xam ne dama si bëgg di wax mooy xam nga di ñëw di wax di sànni di wax ay wax yi mooy loolu. ay wax kese waaw yooyu moom dëgg yàlla sama àdduna moom dépassé naa yooyu moom. mais moom daam bu dee yàlla dëgg la bëgg gën la saf gën la wow bëre dàq la wax gën la saf xorom su arbitre sifflé day wane loolu.
waaw mbër la moom mën na bëre mën na xeex mën na wax mën na lépp dañ ko koy nangol waaye man moom sama bopp ma xam naa ne li ñu si man xam naa ko man mi jël avance am kay xam naa ne loolu lépp mën na ko wala kay ma ànd ak samay mbokk préparé rek waajal rek moom lu mu mën man ma ñëwee si ba andi lu ko gën a duubul du dëgg loolu la rek àdduna moom loolu la. yow mën ngaa andi lu gën a duubul li daam di indi. waaw daam nee naa ko nee naa bërekat la daam moom nee naa dañuy bëre man ak moom te dégg naa gars yi daa mën a bëre ah waaw dama koy nangul waaye léegi nag nee naa ko bu ma ko waaj naan bu ma ko joxee est-ce que bu ma ko joxee dina ma wecc man loolu ma jaaxal kay si bëri man ak moom. ba xam daam boo ko joxee dina la wecc. waaw loolu moo xaw a jaar. saa kooku moom wax dëgg man ñun gars yi ñëpp dañuy xalaat moom ndax bu la joxee yow di nga ko wecc waa koñ. waaw man nee naa ko moom bu ma ko joxee ba dina ma wecc man loolu ma jaaxal waaye bu fekkee ma ne ko 100 mu ne ma fukk a ngi nii waaw man ak moom nañ jëflante lu neex boobaa maa ngi daam moom nee naa amateur fu ñuy xaar moom na ñëw rek. comme ni doon bëree bu ñëw bëree ko rek bari ma bëree ma doon bëree pour que ñu bay yàggal kenn loolu la rek. sa mën a bëre buñ koy wax da ngaa bëreegul ak moom ba noppi. waaw la wax. waaw nee na man bii bi bëri jaaxaluma kër gi ma yaroo la quoi ma kër gooy yaroo bëri du la jaaxal am na lépp. diggante Bawol Nduuf bëri nga fa 9 combats dër ñëw. Bawol loolu maa fekkee. Bawol dama fa am ba tas bëri fa ba tas. comprends nga daa ànd ak ñaar ñoo xam ne ñoo daa ko bëri si làmb fii de mbaar malam ñaani ñu yar ma si bëri fii de mbaar malam ñaani maa leen di nuyu bu baax ñaari seexu yàlla yi gars yi war nañ leen jox combat quoi ndax ay seex yu baax lañ samay nit lañ ay borom baax lañ sama combat nañ ciy taxaw ñaari seex yi maa leen di bégg bu baax di leen ñaanal jàmm gudd fan la wax combat bi seen combat nee naa la ñaar ñooñu ñoo ma jàngal bëri te ñooñu ku ñuy jox rek nga leen di wecc rek mën ngaa bëri kon mën a bëri jaaxalu ma tey xam nga lu ma lay wax. mën a bëre bi sax kenn waxatu ko mais da ngay bëre ka nga xamante ne jamono ji dafa nekk ci dynamique barki Dembo Ndiaye ni mu def yi le baaba jaaxal na àdduna. waaw loolu lépp du dara loolu du dara nee naa la man bëri jaaxalu ma daam daa ngelawaay comme ni mu koy waxee rek xëy na moom yàlla natoo na ko moom wax moom mëninam la xëy na li mu mën si wax man mënuma ko xëy na sénégalais si jëf nañ ma xamee maa ngi toll nii. jëf laa tollatuma fu may nekkee di wax am andil benn mu naan ñaar ñett ñeent coow li détails yi fi am. ama man dama commencé jommi ama Siteu bu andi fi nga ko jàpp yegg ko lu mel ni keteme tey ñu ne daam nga am Ama Baldé yow nga bëgg a nekk non ama déedéet. non si weer bëgg a changé couleur nii. si weeru koor laa nekk am na dinaa xam lu ma si bëgg di wax quoi. mais Fallou Ndiaye fayu la lii de. Fallou Ndiaye fayu ma lii. lebalu la lii de. Fallou Ndiaye lebalu ma lii waaye problème mooy daam nee naa li ma lay wax wallaay amalu ma koy wax. moom dëgg yàlla maa ngi toll ni moom dépassé naa fu may nekk si lam mbel non non 1 mois parce que soreetut mois li ma la wax sànq rek 1 mois soreetut te la bis ba daam dina ko. président Bogaane da nga ko jël nii rek kon yow doo moroom waa ji quoi loolu nga bëgg a firnde. waaw moo am nag billaahi question dara daam doo moroom booy nga lamb wax dëgg rek ak ci li ma jógee rek waaye xam nga coow ñu boole rek waaye du permanent du lenn wallaahi du kase du lenn maa ko ëpp lépp. yow yaa ëpp daam lépp. maa ko ëpp lépp. non daam mënu ko ëpp mbooloo. daam man nee naa ko du kase du lépp maa ko ëpp laam. barke maam jaara bu sa li nga fayagu waaye yow daam nee naa la daam li ma booleeg moom xaalisu laam moo ma booleeg moom rek ak coowu laam waaye du lenn moo ma booleeg moom du bëre du lenn loo xamante ni moo ma booleeg moom. négociation bi avant combat bi yàggoon na. non waaw yàggoon na ndax. la moo taxoon mu yàgg. waaw parce que mu yàgg boo xoolam problème kase moo taxoon combat bi taxaw. yow nga bëgg ne yow doo moroomu daam ci dara. waaw ci dara mooy promoteur na la profité loo xamante ni da nga xam ne lii arrangé wu la da nga xam ne kii boo ko jëlee lii moo tax nga war koo jël loolu la rek man nekkul moom mbër moo xamante ni mbooloo bu may topp ak li may andi n'importe moom di jël di fayeeku yenn détails yoo xamante ni mooy loolu dama war a bëre combat gis sama bopp ñi may àndal gis seen bopp bu ko defee bu ma ñëwee bu ma pare nga xam ne kii par na ndax mbër laa boo xam ne ma ñëwee damay pare loolu la rek. jëloo combat ba pare am ci ay rëccu coow li fi mu yegg li nga yaakaaroon moo nekkul ci combat bi da nga yaakaaroon day sedd combat bi dafa saf. waaw méttiwul de bilaay méttiwul si man. laa ilaaha illallah. walaay méttiwul te métti bi yëguma ko mooy loolu. bilaay xam nga ne yow coowal làmb li nga commencé am nii booy daam yi li ñu leen commencé teg yow xam nga ne attanoo ko. non nee naa la diis la lay teg. nee naa la walaay yëguma ko. moom nee na ku ko yab non arène nationale nga dugg. ah dégg nga bala wallaahi laa yëgu ba coow li day dégg bruit bi rek yëgu ba coow li. yëg nga bruit bi. laa yëgoo bruit bi. day làqatu kenn mënu laa gis.
ah laagatu lu doon ngay laqatu. laagatu woo sax laqatu kan. yow du ma laagatu xam nga du ma laagatu yow kenn loo yow mooy loolu. saa yaa ngi woor ah. mbër yaa ngi woor. maa ngi war a nooy waajee sa combat ak Dame. maa ngi ci wàccaay bi ñaari yaa ngi pare ah. maa ngi ci wàccaay bu baax. waaw. yaa ngi koy booleeg woor bi wala da ngay bàyyi nooy entraîné ak combat bi nii ak koor bi. dama décidé wës damay woor boo xoolee sama kanam dama décidé.